mbokk yi salaamaaleykum ñu ngi leen nuyu di ñaan suñu nuyu fekk leen ci jàmm ñu leen di yëgal xew-xew bu mag muy am fële ca Mbaram Diop waa famille Mbaram Diop war a amal ndaje mu am solo foofu ca Mbaram Diop nag muy yem ak samedi le 25 février 2023 foofu ca Mbaram Diop ñi woo nag dëkk yi wër Mbaram Diop yëpp bàyyi ñu kenn ñi ngi ci woo ñëpp nag ci bis bu mag boobu di ndaje bi waa famille Mbaram Diop di amal kon samedi le 25 février 2023 foofu ca Mbaram Diop. Mbaram Diop nekk 5 kilomètres de Ngoumba Ngéwul commune bu Ngourane ñi ci woo njaboot gi nag ak fu waay mën a nekk rek ñu lay woo kon ci bis bu mag boobu ñi ci woo ñëpp bàyyiwuñ kenn di ci woo waa Dakar di ci woo waa Touba di ci woo waa Mboro di ci woo waa Fass Boy di ci woo waa Kaolack képp kuy dégg kàddu gi rek waa famille Mbaram Diop ñu ngi lay woo ci bis bu mag boobu kon di ndaje mu am solo moomu ñuy amal kon foofu ca Mbaram Diop muy samedi le 25 février 2023 foofu ca Mbaram Diop. programme bi bu ñu xëyee daani fa jàng alxuraanu karim wàcc fay kaamil ànd ceeg imam Ale Diop ak Baye Mourid Touba daañu fa amal conférence bu am solo nag ci suba gi ànd ceeg oustaz Mbaye Diop Dakar ak oustaz Ndiasse Diop Kandala kon mi ngi noonu programme noonu lay tëddee di ci ànd ak Baye As Diop borom dëkk bi ñu ngi ci woo ñëpp nag kon képp kuy dégg kàddu gi rek ñu ngi lay woo kon nag ci ndajeem famille Mbaram Diop di am foofu ca Mbaram Diop muy samedi le 25 février 2023 ñuy ñaan ci yàlla képp ku fa ñëw yàlla suñu borom faj say aajo zaahirun baatina asalaamaaleykum wa rahmatullah.